Mohamed El Moustapha, Ian Babassi, centre bi nek ci lycée Charles de Gaulle fofé la défé li di baccalauréat am ñen fukki ay at ren jilé nak lay soga am bac bi ginaaw bu mu baye ci classe 5e téwul mom ci bopam mu dal di lambo ak ngeum ngeum bu woor ko préparer ak lu yag parce que inscrire won nañu ci mourite bi ñu nekké mouritanie ci ben église ci ben bibliothèque bu tuddu bibliothèque de l'espérance fa lañu jangé lire ci bisé fi Saint-Louis aussi ubi darbe fi continuer darbe fi Tierno INC à Saint-Louis dem nañu inscrire aussi institut français falañu jangé lu béré comme luñuy woyé français de langue étrangère baccalauréat bi namuko amé mu jappani lu metti la ndax té doona def ay révision yu tar donc bi ñëwé djublu ci bac bi xawon difficile parce que méthode yi du ben niñuy jangalé alcorane moy jéma mémoriser le maximum niñuy jangalé ci école bi moy compréhension ak répondre ci ay questions yuñ lay laaj donc xawon na wuté méthode yi wuté mais quand même ku jogé dara d'habitude day am ay yenn bagage yo xamanteni ki nekk école bu yag amuko won Mohamed El Moustapha Ian Babassi gis nak ni lu jëm ci walu njang muni mel do ko bëgg wëyel bam li nga xamanteni moy doctoratam donc jang bi bëgg nañ ko continuer ndax dañu yag gëm ni njang dafa wara nek en phase avec le temps dafa wara and ak jamono ini aussi njangum université dalay permettre nga mëna libre parce que doot nek way topé rek day tax nga mëna xam yow texte yuñ la jox yi noko mëna traiter ak no ci mëna génné lo xamanteni dina la jëriñ sa askan donc loolu lañu yag rêver inshallah di espérer di ñaan yalla vraiment fi ak 10 ans ñu mëna wax ni Mohamed El Moustapha Iane amna doctorat am ci science islamique mom ma ngay jaggé morom yi nga xamanteni dañuy jangalé alcorane ñu gëna lambo di def ay recherche waye tamit continue seen ay jang rawtina jang ci l'école yi ko di ñaax suñu mbokk daara yi jangalé kat alcorane yi nañu jog ci tok jang téré yu ñëk rek yam ci amna possibilité ñu def bac ñu continuer seen jang pédoyer bi nga xamanteni mom Mohamed daal nakoy def mo jëm ci walu insertion bi ñu wara def ñi di mettre coranique yi mu jappani sax tay jilé état bi da ci wara duggal loxom donc lool lañ leen di wax aussi autorité yi nañu créer ay solution yo xamanteni dina tax ñi nekkon ci daara yi mëna insérer wu ci école yi facilement comme exemple Mauritanie amna lu ñuy wowe lettre originelle 3 ans la ngay def da ngay def 5e 6e 7e o donc ci 3 ans yoy day melna ben classe préparatoire bu lay permettre nga meuna yow jang li nga xamanteni da wako won jang ci daara yi defal la genre tamhid le nek faciliter la nga jang am notion ci histoire am notion ci philosophie am notion ci mathématiques ba nga xamanteni ci ñetti at yi da meuna présenter wu sa bac facilement nga am ko Mohamed tay jilé mu am ñen fukkat ci lay sog am li di baccalauréat am waye nak neena jang mi dokoy wëyel